yalla dafa ne la taqrubu zinna ne Ousmane Sonko bul laal bul djegge imam senegal yi kon ñong leen ni wo pour ñen khutba wax jotna wax leen mom mo ne mo fa dem xadi nyaay neena mo feug mo andi fa diiw bu ser amna diiw forote yo xamne boko laale sa loxo rek sa yaram day tang waxuma lak sa kanam té nak digënté goor ak jigen tank jëlo bëss ko ci du duggu kon moko ci bëss ba xalé bi ne da ko ci duggal nañ lijeenti loolu nañ xamne kenn ko na ñun suñu jabar wala suñu doom wala suñu rak duñ ko yabal ci bërepp yu mel loolu kon té yow mu jigen bi do yabal sa jëkkeer muy dem ci bërepp bu mel loolu ku bëgg masé buñ na fekkul mën nga dem fenn xam la fuñuy masé muy da ngay dem ci hôpital yi amna ay masseuse yu fa nek ak ay masseuse yu fa nek waye masse yi xew yi xali jigen yi def nga xamne bo daano fay ngeen bal ma nga fay 20000 bo se fay 50 wala 40000 bari na fi xam ngeen ko wax len yalla mo abi wu dafa bëgg ngeen wax deug te yalla tax yaay Sonko gënul liggey seen yaay ba Sonko japp len ko otage di fen ba nga xamne lepp lu mu wax ngeen xamne ay katch la ngeen bëgg ci and ngeen bal ma ci wax ji sa jabar sax bu la froté carité wala diwlin damp la ba paré nga bëgg ka ray fo nga and ak mom waxuma la xalé bam pentan tol nu ko neex tim la yow nga mën ko jur nga né mom dalay froté da xalé amul ben diplôme bu ko wara may mu bëss ma man mi sax wala ba froté ma may froté futur président Ousmane Sonko Ousmane Delo sin fa xel yalla la bind te yalla xamna lepp mën nga nax sénégal way mëno nax yalla xalé bi mo la tumal demal yoon até lak mom da nga respecté suñu justice parce que justice bobu ci lañ juddou ci lañuy faat ci lañ koy bay tay kula mbéjon dang ko yaangi ni sa garde corps yi bañu démé togn dañu xey di dem porter plainte téw da nga nan du wol wo justice tay kula dooro dang ko yobbu ci yoon kon julil nga ñaan yalla yalla muccël la bu yalla muccëlé ba paré nga ñaan yalla sétal la té nak nga démissioné parce que ñu ñaanu yalla am président bo xamné day tukki dem bitim rew wala mu genn fi ñu ko nan ci dafa dañ ko don tumal ci fiol ñaanu yalla am président bo xamné day nekk ci dëkk bi fi nga toñ nit mu nan non viol fi ñepp ko fi def tay bo nekké président nit diñ ma samba viol day nakaré arté té viol kenn dootu ko faña tuddu dem nga ba sax viol ñu suñu la and ak yoyep nanguñu ko tuddu sénégal na ñaar yi na kenn ko xam nanguta liggéey mësul ñak bëgg am taranga fokk né xass nguur gi saga nguur gi tuumal nguur gi moy tax ëlëk mu mëna séddu liñu séddo jeex na fi té ngeen gëm yalla dem liggéey té bayyi wax ju bari ji xam ngeen né liñuy jiñ Ousmane Sonko rek mo ci mëna sétal bu ko parce ben xalé bu jigéen mo né Ousmane da ka sakku Ousmane mo nak moy dem nan ko sakku way ñu lay waxi tebe ngay waxi immeuble ak waxi liw ak la xel yow waxuñu la lolu ben jigen bu tuddu Aziz Sarr mo ne dang ko don sak sakku ñun nak jappor nañ ne da nga nan demo fa tafar dem nga fa xari nyaay tumal na la neena mo la bolé won ak Aziz Sarr ak ben xalé bu yon pour ñu katmé la xari nyaay neena mësna tok Aziz Sarr genn laqatu di wote nan ñewal daru la té bu faté na Aziz Sarr neena da demone di la clamer ci capitaine Touré né demone outil ay preuve xalé bi est ce nekul dafa ñëwaat xaar yow xamné yow da ngay ñëw ci mom mu xaar mu wut ci yow ay preuve ngir yalla li fi xew man dama né won sax duma ci waxati waye moi bi ni ma gisé ngay manipuler xalé yi ak sénégalais di len nax dafa ëpp té nit ñi dofuñu même ki and ak yow nonu xamné né yow mbir mi yaangi même sa jabar ak sa say soxna xamné né mbir mi yaangi ci biir kon da ngay dem sétal sa bop nga dem outil daaira bo association bo jité wala nga dem nekat nga nekat ci ibadu rahman parce que fi suñu regrouma ay ibadu yu bax yu sel yu dindal soutna duñ jégué sax jigen bu koy laal xam nga ne tay ibadu du tim ibadu du nangu man mi may wo jigen may raay ak beus amna ay xar ci ibadu yu bax daawda jooba ngi ne ginaara ibadu rahman la du jégué jigen sax bu koy laal bu koy jégué tay nga xeyna mouride la mouride tamit la même chose kon yow dañ lay naan da dem tout na djegalu sénégalais ta dem yone def ligueum fexel nak ba Aziz Sarr bu am deug ci yow bu amé deug ci yow di nga amel ak sénégalais te sénégal duñ loxo bal